Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mac Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image. ñu ànd ceeg Alaaji Ahmed Aïdara. bismillah waaye mbas mi la feebar bi waaw fan la toll termine yéene kaay ne ñaari doomu aadama daal dinañuy deewaat démb inna lillahi wa inna ilayhi rajiun maa la ko wax dama ne la ñeent fukk ak ñett ay cas yu garaaw te nag jàpp leen ne kaw la gale jar naa xoolaat de dëgg la parce que lu tolloog fukk ak juróom benn kon ci cas yi bees allahu akbar dama ne la Saalum googe di kaw la waaw lu tolloog fukk ak juróom ñaar ci ay doomu aadama kon ñoo fa deewagum la ilaha illallah libération yéene kaay ne waaye nag gis nga feebar bi ni muy tasaaroo ci Sénégal gi waa kër docteur waaw juróom-ñaar fukk ak juróom-ñett ca ñoom 78 agents de santé jàngoro ju dugg na leen allahu akbar Abdoulaye Diouf Sarr ministre waaw nee na feebar bi nag maanaam daa wàcc ak yooyee mënuñu ko natt ci benn wala ci ñaari fan critique yéene kaay ne boo bëggee dégg dëgg waaw feebar bi dollar la de day yéeg di wàcc di yéeg di wàcc fuñ ne yéeg na mu wàcc fuñ ne léegi feebar baa ngi jeex mu yéeg waa léegi kon ana masque grand place ne 10 millions de masques yoo xam ne kon président Macky Sall moom la digoon askan wi day waaw dama ne la kuréel gi njaboote xëyër yi waaw daal di nañ koy ñaw joxe nañ kon commande ba alhamdulilah loolu leer na liñ bëgg mu leer kay waaw mooy wàllum ceeb ak dund gi nga xam ne Mansour Faye da ko doon joxe sur quotidien kiñ dénk nag wàllu woowee fond force covid 19 de waaw général François Ndiaye daal di may yónni nag ab mission ca Mansour Faye ngir wàllum vérifier wàllum dépassé ak yooyee waaw le quotidien yéene kaa ne général François Ndiaye day réewul ca ceeb ba de déedéet dama ne la gis nga comité force ga waaw ma ngay lëmbat nag yoonu Mansour Faye mi lée gorow Macky dëgg la ca jamono joo nga xam ne nag maanaam corona jaa ngay rey waaye ndox mi tam danañu rey de vox populi ne ñaari fanu yàlla kon ginnaaw teppi kon di wàllum taw ji waaw dëkk bi daal la ñeem ba ci biir ndox mi laa la wax nit ñaa nga ca biir ndox ma allahu akbar ku weddi demal ci diwaanu Pikine gële wala Guédiawaye demal Kër Massar puisque moom kenn waxaale wu li mbiram Ndar géej da ngay toj dagg na Matam dagg na Kaolack moom la fa nekk ca ndox diggante ma Kaffrine gële doy na waar lool dama ne la ay gox yu bëree bëri kon ci Sénégal gi lée ndox mi lor na leen yéene kaa gi ne am na ci ay njaboot yoo xam ne day ñàkk nañ seeni kër ndax ndox ma am na ci ay tali yoo xam ne kon ndox ma wan na ko am na ci ay quartier yoo xam ne kon ña ngay inondé dama ne la am na ci ay pont yoo xam ne fi mu nekk nii dagg na sur quotidien dëgg dama ne la taw bu bëri ba nga xam ne moo am ca diwaanu Matam gële waaw route nationale ba ca boppam daa dagg ñaar allahu akbar ca jamu gel gële direct news ne foofu daa sori dama ne la liggéey yu yéex yi nga xam ne kon moom la ñuy liggéey nag ca yoonu Malika terminus montagne ge waaw askan wa daal xam naa ne doxaangi nga xam ne kon moom lañ fay dund doy na waar lool sonn nañ évidence ne waa Kaolack tam sonn nañu lool ca ndox ma dëgg la Abdoulaye Khouma APR nee na lu njiit Mariama Sarr ay njaak waay sàmm meera sonn dëgg la Abdoulaye Khouma ne dama ne ay quartier yu bëree bëri kon ci diwaanu Kaolack gi ndox maa ngi seen biir li ñuy dund fii miti na lool Abdoulaye Khouma APR yembu ca ndaxte nee na Mariama Sarr ak ñi mu àndal day ole ñu liggéey ngir Kaolack gi la jëm kanam defuñu ko de kii daal lañu nekk di xuloo ci wàllum xaalisu mairie bi lée mar di taali Khouma ne dama ne lii gàcce la gàcce gi kay ma nga ca police mar di taali ubbil enquête yéene kay nañu gis nga police nationale bi waaw kaas yaa nga fay ñaxtu ak ñoo xam ne dañoo mer ba fut ci ay mesures yoo xam ne kon dañu koy jël kumba am dee kumba amul ndey ñii di avancé ñii di dellu ginnaaw mar di taali bomb goo xam ne kay dañ koo fay la laa la wax te Macky Sall la ko taal de police boobu ca am décret yoo xam ne kon da koo signé woon parce que xoolal ma agent wu 37e promo waaw nekk nañ fi brigadier ci kaw 33e 34e 35e ak 36e promo waaw lii luy ndee Ousmane Sy directeur général de police nationale waaw nee na képp koo xam ne jàpp nga ne yaa ngi dund lu deful day sa ak ak say élève danañ la ko delloo ba mën sëkk looloy dëgg de brigadier chef Cheikh Naa Keita mi jiite mouvement national policiers yi nga xam ne kon maanaam dañoo retraité ak yeneen koor yëpp ci bëgg su bi waaw nee na ñun daal la lu ñu loxo de déedéet ñun daal la ñuy sàkk mooy ñu delloo ñu suñu ak ak suñuy élève ba mu mën sëkk looloy dëgg président Macky Sall la ñuy waxal Cheikh Naa Keita ne dama ne ñun daal saa su ne ñooy loru leen ñun daal ñooy nekk victime rek farata la de terminé yéene kaay ne Macky Sall day nangu na ay erreur bu xasee ba am rek am na horreur la dama ne Macky Sall bi mu jëlee kaddu kon démb ca France ke waaw daal di nay nangu daal ne gis nga farata gi dañu ko war a def nag ci secteur yi nga xam ne mais loolooy priorité mbay mi le farata la sàmm geeg napp gi wér gi yaram gi le yéene kaay gi ne kon Macky Sall day waaw daa dem ba sentir ne alal ju bari ji nga xam ne ko dugal nañ ko ci Sénégal gi le feeñul fenn sentiru ko de ay investissement yu lourd 24 heures yéene kaay ne moom président Macky Sall kay waaw dem na bay sàkku nag maanaam ci nasaraan yi gën a am doole G20 ñu defal réewu Afrique yi moratoire ci seeni bor yi waaw fii ba 2021 grand place de fu xaleem suuf gi nga xam ne moom la suko sim nekkee waaw da ngee dee bëgg nañ fa seenee xeex de looloy dëgg lii dëgg kay évidence seeni kay nee na ndooteelu paka seen nga ca Touba directeur général AGETI day Alaaji Malick Gaye
waaw réalisation ya day bégloo na waa Touba de lool ci juróom-ñeenti milliards yu tëgës na fukki village benn laa la wax ci 24 kilomètres ñaw wàllu santé tam tala bokk ak assainissement way Samba Alaaji Malick Gaye ak Abdoulaye Ka waaw bañ jébalee projet ba Serigne Bassirou Abdou Khadre Mbacké day surtout Serigne Touba ba da leen ne jaajëf day amul ca dialogue ba de déedéet laas dialogue ba doon waxtaanee day dañoo jàng de ci nekk président de la république nekk chef de parti sur quotidien loolu leen boole di ak bu maire bi demee ba mënatul wala mu dee kan moo koy remplacer statut chef de l'opposition bulletin unique ba lii leen jaxase lay jaxasoon ma ngay leer de les ko yéene kaa ne Macky wu fay day daa xaar bay bëgg a dee ak Free mu ne leen fa ñu ko dem signé ak Orange te dana lancer contrat mobile altine bii di ñëw alhamdulillahi rabbil alamin yéene kaa gi ne Sénégal day ma ngay lancer na compteur intelligent ya tourné na page su Akile lii de nag xanaa mooy termine yéene kaa ne Pape Demba bi tey day waaw forcing de lay def jaay doole moom directeur général u Sénégal forcé nit ñi kon compteur israélien yi di boor ko ca Gorée waaye ñeen ñuy liggéey Sénégal googe waaw nee nañ Pape Demba bi tey lii mu def di lée jaay doole la forcing la tegi waxu ARMP de ko fële parce que ARMP li mu wax àndul ak li direction Sénégal di def de waaye Abdoulaye Wade ak Macky moom seen waxtaan ba fan lañ tollu Lamine Ba ci source a waaw ne Macky Sall tedd moo ne woon dana dem seeti Abdoulaye Wade waaye yéen kay dem leen ngeen laaj Macky lan moo tax kon mu jul seeti Wade Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly day ci direct news waaw nee na ñi nga xam ne nag maanaam ñoom ñooy pousse président Macky Sall mi la pour mu jéem a def kon troisième mandat waaw ñoo ñee seen intérêt bopp moo leen tax a jóg parce que dañoo ragal bu fi Macky Sall jugee waaw kay te Macky Sall nag bu fi jéem a toppandoo la fi Abdoulaye Wade defoon naan troisième mandat bi lay réew mi dana yëngu catastrophe dana am de maar day taali du samay kaddu de surtout Serigne Touba bee ko wax Mbàkke bi wax na de waaye nag ak lu mu wax ñun moom fañ nekkoon lañ nekk rek ci pétrole parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal. Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mac Info Service, Visual Film Studio, Integrals Groups, Line Image.